salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Moor Njaay Tàggaar moom doom la ci sëriñ Mbay Ceeba mi nga xam ne doomi ma Penda Njaay la bokk ak Alburi Penda Njéeme Njote. ki nga xam ne mooy woy juróomu jigéen itam mooy soxna Aminata Jeng bokk ak sëriñ Mayaasin Ummi Jeng ca Guyaar. moom sëñ Moor Njaay nag dafay mel ni way juróom joxe woon na ko ngay pour mu jàng fa alquran ci Kajoor, waaye sëriñ ba da ko dalal alquran mu mel ni day waxanteeg moom wax yoo xam ne day xóot ci ay kéemaan ba sëñ ba du ko xam. mu delloo si ko baayam ne ko kii day danga ma koo jox ngir ma jàngal ko, waaye daa mel ni day sut na ma dee. baayam faf ko téye kon jàngal ko bi nga xamante ni mi ngi koy jàngal ba mu sori ba àggal mu laxas nag jàngi alquran. dëkkim jaar ci Kajoor nag bari na, waaye fi ñuy wax xàndiraan moo ci gën a siiw. waaye ba mu fay dem dafa jaar wetu Njenne Sàll fekk fa way juru Cheikh Issa Jenn mu boole ko ak Cheikh Issa muy Maam Moor Biraan ne ko ànd leen ngeen jàngi, àndal ak sa mag ju baax ji. biñ fa demee nag sëriñ ba leen doon jàngal nag nga xam ne moom da leen daan laaj, ndax balaa ngaa jàngal nit ki di nga ko nattu ci xam-xam, da leen daan nattu ñu di ko tontu ci loo xam ne àggaguñ ci mu jàngal leen ko ba mu yéemu ci lool. ñu koy wax sëñ Omar Diop ba bis mu laaj leen wa naj mi, ñu ne ko maanaam biddéew lay firi. mu mel ni nag dafa am lu mu leen jubloo xamal ci seen bopp, mu ne leen firiwul biddéew. keroog ba mu leen di gàgganti nee nañ da leen yóbbu ci pénc ma rey fa gàtt bernde ne leen nag wa naj mi baaf lay firi. ci waxi Kajoor mooy loo xam ne loo ca gajee mu jebbee ca, boo fa gajee rat jebbi fa, boo fa gajee ngeer jebbi fa. lam leen doon junj ci seen bopp mooy ñoom ñaar ñii ay doomi nit ñu baax lañu te dañuy baax. ba mu fa jógee nag ci la dégg daaray seen Moor Anta Sali mu laxas dem jàngi fa. fekk na boobu sëriñ baa nga fa, yàlla defal ko tawféex ñu féetale kook sëriñ bi mu di ko jàngal. sëriñ bi itam féetale kook ña nga xam ne moo leen sut ci xam-xam mu di leen jox ay bind. kon moom wooteeb Mbàkke Kajoor bi fekkee na ko bu wér a wér. bi sunu borom dikkee nag ak ndigalam ci sëriñ bi, fekk sëriñ baa ngi ci lii ma wax muy jàng ak jàngale. ndigal li di mu yare ci ximma. moom sëñ Moor Njaay Tàggaar yàlla dafa dogal keroog daa fekk borom Tuubaa yónni ko. bi mu ñëwee nag jot ci xibaar bi daldi jébbulu, waaye bi mu ko defee mooy juróom-ñeenteelu nit bi ko def. kon mooy kooku di wax ni lépp fi la ma fekk. kooku daanaka ñépp ak lépp fi la ko fekk, lépp fi kanamam lay xewee. mu nekkoon nag koo xam ne ku déggaloon sëriñ bi la te nangul ko lool. sëriñ bi daana ko liggéeyloo ci borom saam muy Maam Moor Jaara, te daf ko waxoon ne ko borom saam day duma ci liggéeyloo ku ma wóoluwul ni ma wóoloo sama jëmmi bopp ji. daane ko Moor Njaay man de ku ma liggéeyloo bu ma la waree gërëm ñetti ngërëm ngay am. yàlla dina la gërëm, yonent bi gërëm la, ma gërëm la. waaye bu dee borom saam day yàlla dina la gërëm, yonent bi gërëm la, ma gërëm la, borom saam gërëm la. ndeysaan mës naa dégg am tëgg laaj ko ne ko Moor Njaay loolu lan la? mu ne ko loolu day Mbàkke làmb la. sëriñ mi ne ko bu ëllëgee day lu mel nii dana am ci bisub layoo ba. defe nga ne dina am ku ko ubba? mu ne ko aha kay. mu ne ko koo ko njorte? mu ne ko yow. mu ne ko raafatale naa la ko. mook Cheikh Issa Jenn
gis nga jaar-jaar bi ma la nettali woon ci njëlbéen gi moo taxoon sëriñ bi boole leen daan leen boole di laabiire. am na bi sëriñ bi ne ko Mor yaak Issa mii de dama bëgg ngeen yemale yaar, mooy na ngeen yemale ku jébbalu ci yéen ak ku xàcc ci yéen képp, na ngeen yemale dërëm akub xandeer. loolu day xanaa mooy na ngeen ne jàkk seen boroom rekk te wéy. ku leen topp baax na, ku leen toppul baax na, ku leen jox baax na, ku leen joxul baax na. bul yéem jox bu bari, bul xeeb jox bu néew. waaye sëriñ bi it mas na koo wax ne ko yaak Issa day dana ca am ku silmaxa. mu daan ne sëriñ bi loolu de dama bëgg nga teg ma ko, ndax Issa day sama rakk te day gone te mbooloo mu bari topp ci ginnaawam, kon dama bëgg loolee nga féetale ma ko. diir bu gàtt lañ ci def rek bët yi sëgg. sëriñ bi woo Cheikh Issa moomu ñëw mu ne ko Issa Mor Ndiaye de war nga koo sant. moom nag de Daaru Njaay ga nga xam ne fa la dëkk te jóge woon fa liggéeyal ci sëriñ bi delluwaatoon na fa jiite mbooloo mi tam, te yàlla may na ko gudd fan ndax dund na ba 1956 ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci la gane àddina, ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci la wuyjee boroomam. njaboot itam lim ci am mooy sëñ Moodu Njaareem. kooku yooyu tur da ngay xam ne ci sëñ Touba lay dellu, mooy Cheikh Njaareem yeeg sëñ Moodu Njaareem yeeg yu bari, Cheikh Touba yeeg yooyu yëpp day dellu ci sëriñ bi. ak sëriñ Mor Jaara mii nga xam sëñ bi daana ko liggéeyloo ci moom, ak ku mu tuddee sëriñ Mor Anta Sali, ak ku mu tuddee Sayyidatuna Mariama Bousso di soxna Jaara, ak ku mu tuddee borom Daarul Mooti. ki lan la deseel sëñ bi, lan la ko deseel? jox na ko léppam, lim jur lépp tuddee na ko itam. kooku kon mooy Serigne Mor Ndiaye Tàggaar.